bi topp seen bi digg Mobile TV mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi li ngeen gis nii mooy jumaa ji nga xamante ni moom sumb nañ ko ci bërëb bu sell bi di dëkkub Cheikh Massamba Diop Sam mu mel nag jamono yi ñu toll nii ñoo ngi toll ci li nga xamante ni mooy séance yi nga xamante ni mooy taawu dal bi nga xamante ni tojoon nañ ko di ko yokkaat ñi ñaaxaat di soññiwaat mboolem taalibe yi nga xamante ni ñoo ngi aju ci kër Cheikh Massamba Diop Sam waaye mbooleem jullit mbooleem taalibe koo xamante ni néegu bi yàlla ñor na la liggéey bi nag fii la ñu di tollandi ngeen gis nii ñoo ngi nii di sol li nga xamante ni mooy séance bi nga xamante ni mooy taawu poto bi di wax nag képp koo xamante ni am nga loo ciy dugal wala am nga loo ci bëgg a leerlu numéro yi yenn numéro la mën nga jokkoo ak numéro Serigne Fallou Diop Masjid ak numéro Serigne Sam Diop moom Cheikh Abdou Wahab Diop mi nga xamante ni moo jiite liggéey bi bu dee da nga féetewoo boori Touba nag mën nga jokkoo ak Serigne Makka Ba mi nga xam ne moo ngi bokk ci daayira Mubarak di daayira bi nga xamante ni mooy lëkkale mboolem taalibe yi Cheikh Massamba Diop Sam kon mbokk yi liggéey bàngoog jumaa jàngoog fi ñu toll nii incha allahu rabbi mooy ci li nga xamante ni mooy dal bi nga xamante ni moom la ñuy def waajal defal dal bi waajal couvrage bi waajal coulage bi mu mel ne foofu nag bu ñu fi eggee soxla nañu fer soxla nañu ciment soxla nañu xeer soxla nañu pas-pas soxla nañu teewaay soxla nañu ñuqi joxe loolu la waral acca murit ndigal laa ngoog jumaa ji fii la ñu toll incha allah rabbi ñu ànd ak yéen ci seen bi di Géwël Mobile TV saa su nekk rek di leen dégtal li nga xamante ni mooy li am ci bërëb bu sell bii di Daaru Sam nag dëkkub Cheikh Massamba Diop Sam la Serigne Massamba Diop Sam moo ngi ko sanc woon ci ndigalul Cheikhul Khadim ginnaaw ba mu bàyyee ko woon na xëj jama ñëw ci góor gu tedd gi di Serigne Mor Batoor Sarr ngir di fi wattu xam-xam ngir di fi jàng xam-xam li leen wax ni leen wattu xam-xam nga ak jàng xam-xam ka looloo waral moo sabab lii di liggéey bu am solo bi ñu fi subb ba tax na ñoo ngi fàttali mboolem jullit mboolem taalibe kon bokk yaango Serigne Massamba Diop Sam a été créé Sam en 1906 sous l'autorisation de Cheikhoul Khadim en se basant sur l'éducation, la discipline et l'agriculture par des Hizbut Tarqiyyah et tous les membres de sa famille. Massamba Diop Sam est né à Nahadjamon, fils de Ma Absa Diop et de Sokhna Fapenda Mbaye. Ma Absa Diop étant le fils de Mame Yeddi Diop, Ma Absa Diop voit le jour à Nahadjamon qui est fondé par Mame Yeddi Diop, fondé par les principes de base de l'enseignement, de l'éducation et de la foi. Massamba Diop Sam, c'est à ce lieu, à Nahadjamon, qu'il s'est né en apprenant ni Cheikh Massamba Diop ma sancoon Sam saxal fa tuum ba ca de yëpp fàttaleep bay sant Cheikh Massamba Diop ku teel a làq alxuraan di ku teel a aw ci yoon